kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentéeral ngir mbir mi gën a am fayda. Thiénaba TV est à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV, avec vous, avant, pendant et après. jox ñu li nga xam ne mooy alxalqa al rabi ashara kon mi ngi noonu gis ngeen ñi ngi noonu ci église bi nee na yàlla na suñu noon yi dee ba jeex yàlla na suñu noon yi dee ba jeex wal taf na aadauna lam ci jublu mooy ku gëmul yàlla yi rek kii nag mooy ñetteelu kilifa ci église bi mbokk yi gis ngeen waa ji bi muy soox gi yàgg na ba mu njëkkee tudd lu jëm ci Yuusuf ca la ndigg la bañ mu commencé soox loolu mooy laalaaki waaye daa mel ni am na lu mu dégg de lan la gis ñu gis ni ngi tàggat Yuusuf rek ndeysaan kalima maa ngoog kalima moom dafa gëm église bi dafa gëm gis nga day xale bi liñ koy bañ ak liñ koy contre yëpp pour ñu koy gën a tedd dañ koy gën a respecté nee na ko mbir mi ca mujj ba la mbir mi fa ñuy mujjee la du léegi gis nga de kon ñoom ñi nga xalaat ci Yuusuf su al masir mooy mujj gu ñaaw waaye est-ce que yàlla loolu lay def nee na ko bu dee coono yëpp yaa ngi koy daj te yaa ngi préparé yaa ngi entraîné ci jaas yoo xam ne jaas yi weñ la kon boo yoree jaas yoo xam ne jaas yi bant la kon boo yoree jaas yi weñ nan ngay def nee na ku nekk xale ci dara saa yu ko màggee ba min ci rek da koy gën a man lu muy gën a yàgg rek mu koy gën a man mbokk yi daa mel ni mi ngi man de waaye buur ba gis ngeen ko kontaan na قريبا ستتقلد tuuti ngeen mën a jël nag jaasi weñ هذا السيف الخشبي léegi pour préparer la rek jaasi bant yi bu ci kanam ngeen jël jaasi weñ léegi nag mën ngeen a continuer seen liggéey mbokk yi gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la jàngale woon al mu'minu al qawiyyu xayrun wa ahabbu ila Allah min al mu'min al da'if wa fi kulli xayr wa fi kullin xayr jullit bu am doole moo gënal yàlla foofu jullit bu néew doole bu yambare waaye nag ñoom ñaari ñëpp am yiw nag ndaxte jullit kenn nekku ci kuñu isaaga waxoon naa la ko de te dinaa ko baamuwaat xale bi nga xam ne kanaani la dana user siif laa wax waaw ba tey nu la neex rek woowee ko nee ko yow sax ëllëg day gis naa ci ay jafe-jafe yu ci nar a ñëw man maa ko gis muy saboote yàlla yi kalima ma sa wax ji doy na ban danger nga gis ban musiba nga gis man xaw ma ban bàkkaar la xale bi deful dara xale bi deful dara wax dëgg nag xale bi daal deful dara Rodamul moo koy entraîné ñu bàyyi ko xel mais xale yeeg ñëpp a ngi seetaan ndeysaan moom Youssouf ñëpp a ko bëgg
gis ngeen buur bi lekk na ba pare ma ngay dallu waaye tamit Yusuf moo koy liiral jaar-jaar yi nga xam ne mooy jaar-jaar Égypte di ko jàngal la nga xam ni mooy ëllëgi Égypte ci ni ko seen borom xam-xam binde gis ngeen Yusuf mbokk yi waxoon nañ leen ni mooy préparé lekk buur bi yëpp moo ko yor waaye bu desee léegi nag ñu xool bu desaan dañ ko daan yóbbu fa sori waaye léegi nan lay def nee na ko ñëwal danaa la wax nan la ñuy tàqalee lekk yi lu ci nekk fa mu war a dellu soxna see xam ngeen moo ko fi gën a yàgg fuuf moo gën a xam lu mbir mi fan nga jëm du yoon boobu de ñëwal ñëwal di nga xam fan laa jëm léegi rek ñu àgg kon le programme est déjà changé destination bi changé na nag léegi fan la jëm jaamee la leen andil ñëw leen andi naa leen lekk gi lii yéen a ko moom jàll si leen lekk leen jël leen lekk gi ngeen lekk mbokk yi jaam yi mosuñoo xam lii mosuñoo miin lii mosuñoo gëm ni danañ mos a lekk lii surtout lekk bu jógee ci buur bi tey ji lañ koy doog a jot ndaxte Yusuf bañ ko dénkee liggéey bi jëm ci wàllu lekk buur gi léegi lu des rek mu andi leen ko ca loolu mooy wa taawunu ala al birri wa taqwa wala taawunu ala al ismi wal udwan na ngeen dimbalante ci baax ak ragal yàlla waaye tamit na ngeen waaye bu leen dimbalante ci li nga xam mooy yàlla lekk leen li yëpp yéen a ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxe ne baax ci joxe ñam yaa ayyuhan naas silul arham wa at'imu at-ta'am wa sallu bil layli wan naas niyam tadxuluuna aljannata bi salaam nee na dee leen jokk mbokk dee leen leela ñam dee leen naafila guddi yi fekk nit ñaa ngi nelaw su ngeen ko defee rek da ngeen dugg aljana ci jàmm ak salaam Yusuf gis ngeen yooyu yëpp mi ngi koy dundal mi ngi koy wane ci wàllu solidarité nee na lekk leen waaye ñu mag ñi gis ngeen leen est-ce que danañ lekk waaw xewlu leen jël leen lekk yéen a ko moom jël leen ngeen xewlu yéen a ko moom jël leen ayo bismillah gis nga nag commencé nañu ndeysaan ndax ñoom mosuñoo xam lii mosuñoo gëm ni lekk yi ñoom danañ ko mos a lekk ndax ñoom jël leen yéen a ko moom allahu akbar mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañu tahaabu mayante leen ngeen bëggante nit soo bëggee mu bëgg la dee ko may képp koo xam ne sa noonu la rek loo am rek dimbalee ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon su ngeen bëggee yàlla bëgg leen nit ñi bëgg leen da ngeen di def ñaar li nit ñi am ngeen bàyyi koog ñoom li ngeen am ngeen bokk ak nit ñi waaye tamit beneen ba mooy lan nga dëddu àdduna soo dëddu àdduna yàlla dina la bëgg waaye soo bàyyi ak nit ñi lañ yor ñoom danañ la bëgg ca nga leen di jox waaye xel maa nga ca bàyyi ja ndeysaan mbokk yi acte boobu Yusuf def ñu bàyyi ci xel xale yi nañ koy def mag ñi nañ koy def ci mooy dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla dimbalante ci wàllu lekk loolu li ko góorgóorlu rafetal nga ahsant mi ngi man de allahu akbar allimu awladakum as-sibaha wa rimaya yonent bi nee na woon xale yi da leen jàngal sànni da leen jàngal ko li nga xam ne mooy feey yooyu yëpp da leen ko jàngal xale ndaxte xale góor dafa war a dëgër boobu day sa digg ba la ko jàpp allahu akbar rafetal nga jërëjëf mooy mbokk yi kële ci ginnaaw mooy Mimi Sabou xaritu Yusuf la waaye góor gi day mi ngi màgget mu uniforme nag mi ngi commencé màgget ndeysaan moo ne woon Yusuf jàppe naa la comme sama doom jàppe ma comme sa baay lépp loo xam ni soxla nga ko rek suba ba ngoon dee ma ko wax ma taxaw ci loolu bokk na ci yàlla wax ni defal naa Yusuf am ku ko taxaw ci lépp lu manti doon moo tax yàlla may loolu loolu mooy war fas mi ak xam ngeen ni ci wàllu guerre tamit dafa laaj nga mën a war fas waaye ba tey ñu xool ni Zulayxa moom chaque jour mi ngi contrôler mi ngi seetaan mi ngi xool
di saytu xool gii muy xool di commencé muuñ ak a bég fan la koy yóbbee wala fan la koy yóbbu ëllëg tey mi ngi leen di taabaa ci entraînement yi mbokk yi am na lu xew de ndax nag kaddu yi daa mel ni soppeeku na léegi kaddu yi gën naa diis léegi jël nañ jaasi weñ ya mbokk yi Youssouf màgg na allahu akbar Youssouf màgg na mbokk yi mi ngi noonu waaye Zolekha gis nga ba tey rek mi ngi contrôlé ka seetaan cofeel mi ngi koy commencé dugg nag kon ci jotaay fukkeel beeg ñeent ci la Youssouf mag nekk nag waxambaane am na lu xew de xam naa ni nangu naa ni yaa ma ëpp doole léegi moom mokkal nga moom Youssouf day def ba tey xam ni Rodamoun mooy maître bi ko jàngal lu man rek moo ko jàngal ba man ko waaye mbokk yi dellu nañ dëkk ba nag Baye jaa ngi noonu Benyamin maa ngi lay sant bu baax bu dul woon la nga xam ni distance bi nga xam ne ñàkkoon naa ko Youssouf nga nekk sama wet kon njàqare dana ma gën a jàpp maa ngi sant yàlla mi nga xam ni dimbali na ma may sàmm sama baay ji di Yaaqub mbokk yi Benyamin doon màgg na mi ngi noonu mooy rakk Youssouf waaye gis ngeen magam yi jigéen yi ak tantaam jox ma ko yaay booy jox ma ko ma jox ko xam nga du yaayam waaye yaay la koy woowee ndax la yaay yaa ngi fàttaliku Youssouf tamit dafa meloon ni Benyamin daan na la woowee yaay bi mu nekk fi nekk na jamono jooju fukki at ak benn waaye fàttaliku Youssouf ba tey jógeegul say tuñ yaa ngi koy wax ba léegi da nga war a fàtte nag Youssouf comme Benyamin mi ngi fi léegi ndax yaa ngi fàttaliku gént ga Youssouf géntoon maa ngi koy fàttaliku kay ndaxte dafa géntoon yaa sama yaay ngeen sujootal ko nee na ko sujjoot boobu day wane ne Youssouf dana yilif sama njaboot dafa am kilifteef dafa am wilaya mooy wàllu yàlla kon mën naa fàtte sax kenn sama doom yi waaye nitu yàlla kenn du ko fàtte. ne kon nan la ko yàlla gënale ci yonent yi yëpp benn bu ci nekk yàlla day gënale ka ca des waaw yonent bi nga xam ni samay yaakaar yëpp ci moom la nekk. dina nekk kilifteef dana leen yilif ñoom ñëpp njaboot gépp lay yilif moom Youssouf moomu dana dem ba yilif ñëpp mbokk yi mu ni for gis ngeen léegi màgget na moo nekkoon mu basirul qasr waaye gis ngeen ko léegi màgget na Youssouf am na koy wax ak moom mi ngi fàttaliku la mu koy fàttaliku man wey aw ma doom jàppee ma sa bàyyi
saa yoo amee jafe-jafe rek nang ma ko wax bu ci rus dara loolu lay fàttaliku ndeysaan góor gi ko waxoon mi ngi nii tëdd tey màgget di waaj a dee. ليس كل إله ba ngay commencé جدير waaraate بأن ba nag يعبد tàmbali na amul benn yàlla bu ñu war a jaamu dul yàlla الله لا بد غني yàlla dafa عن doylu الناس soxlaalu nit ñi dara غني عن yàlla المحل soxlawul palaas soxlawul bërëb إنه غني yàlla soxlawul lekk soxlawul naan soxlawul nelaw كل الوجود ñëpp mbindeef yëpp dañoo soxlaal yàlla daaw ba tàmbali na liggéey ba woot tàmbali na كلهم ضعفاء mbindeef yëpp dañoo doyadi dañoo néew doole dañoo soxlaal yàlla هو وحده yàlla rok غني yàlla dong مطلق. mooy ki doylu هو وحده ku dul keneen ku dul yàlla soxlaal nga nit ñi إلى lan ngeen di ماذا xool yéen تنظران؟ أوليس عندكم xanaa yoru leen أعمال beneen liggéey تنصرف إليه؟ lakk leen jóge leen fi aywa gis nga moom kalima ma moom ndeysaan كل àndul ca loolu الوجود مفتقر mbindeef إليه. yëpp dañoo soxlaal yàlla loolay dal tey bi gis nga loolu mooy ngi leen di mi ngi leen di def mi ngi leen di yóbbu ci as-samadiya mooy jublu gi jaam yëpp jublu ci yàlla soxlaal yàlla muy wane ni yàlla moom soxlaalu kenn kon dar tawhid la doon joxe tey di wane ni ñëpp soxlaal nañ yàlla wa samat al iftixaarul xalq ila allah subhanahu wa taala di wane ni jaami soxlaal nañ yàlla yàlla moom ku daylu la علم kilifa gi اغتفار. ak maa soxla xanaa tivaar مباشر البلاط المحترم ki nga xam ne moo yoroon mbirum pale bi ak li ci aju dafa feebar رأى خلل على كثير léegi gis naan lu من bëree bëri ci mbirum pale bi mi ngi commencé sooy لذا أرى أن kon léegi تتولى yow na nga إدارة saytu الشؤون mbir mi na nga ko yor la kere ba kere muy wér kon yaa koy remplacer ba kere muy wér yow loo def fi yow تفعل هنا أنت؟ ana man maa ngi jéggalu baal ma daw na kon dégg na xam xibaar de kon gis nga mi Saabur mi ngi noonu màgg na waaye xaritam la waaye dégg na xibaar bu neex أعلم xam naa ni mi ngi ci lalu feebar tëdd لقد زرت seetli naa ko léegi ci néegam waaye maa ngi dalal sa xel nii lépp lu ma man rek pour def liggéey bi danaa ko def ba kere muy wér man sama xel dal na وأعلم xam naa ni أنك di nga سوف mën تؤدي liggéey هذه boobu المهمة di على nga koy أحسن def na mu gën a rafetee it maa ngi lay sant bu baax a baax lii sa njort bu rafet la rek ah kon beneen poste de responsabilité mi ngi noonu am na beneen liggéey bu ñu ko dénk boo xam ni gën naa kawe mooy léegi nag mooy mubasirul qasr lépp lu jëm ci wàllu shu'unul qasr maanaam mbiru palais bi moo ko yor kooku information bu neex la déglu ma اسمعيني جيدا إيه بدءا طيب. من اليوم حل يوزر يوزر سيف سيف مكان مجلنا هونيفر في بلاصه مباشرة هونيفر. شؤون القصر ci wàllu palais bi lépp moo ko géré léegi xanaa dëggoo li ma wax gëmoo ko maa ko dégg sama nopp sa ñaar nopp yi laa ko déggee ci làmmeñu kilifa gi Potifar mu koy wax dama la ko doon confirmer rek Mimi Saabur moo ko dégg de nee na léegi mooy xalifa Hunifar ومن عساه ah يكون kooku de dana baax ci خيرا Yuusuf moom loolu de bu ko amee dana baax ci moom Hunifar daa feebar فسيتولى يوزر سيف léegi lépp lu jëm ci wàllu palais bi Yuusuf lañ ko dénk نعم سيتولى يوزر سيف مباشرة lépp moo ko yor ndeysaan ah waa église ba ànduñu ci de kontaanu ñoom gis nga ni nga taxaw ñoom mer nañu léegi nag ñoom tamit dañuy joxe ci information bi seen kilifa ñoom lu Yuusuf di gën a jëm kaw rek ñoom mu leen di gën a déranger moom waaye léegi nag mooy waxtaanu waa dëkk bi nag mooy waxtaanu waa palais bi poste biñ ko jox nga xam ni mbégteel yéen yow nga xam ne yaa yor wàllu kii bi waa ñoo lañ ko dénk كنت أخبرتك أن wax nañ leen ni هونيفر مريض Hunifar dafa feebar kon na nga ko préparé lekk gu méngóog moom الطعام جاهز préparé gi سأرسله lekk gi حالا préparé nañ ko ba mu noppi danaa ko yónnee léegi ku feebar moom lekkam dana wut ak ñeneen ñi li ñu lekk لما yéen لا lan moo tax تؤدون liggéeyu leen عملكم أليس عمل اللي لديكم من عمل؟ kay بلى kon lu ngeen def lu ngeen jëm taxaw leen ñu waxtaan Mimi Saabur ndeysaan moom mooy xarit Youssouf léegi gis ngeen Hunifar feebar na léegi lu jëm ci programme mu pale bépp moom lañ ko dénk ماذا تبين لك léegi su neexee fii moom mooy docteur bi كما noonu قلت ko lu xew mun مسبقا ko xanaa li ma leen waxoon rek léegi عليكم أن تعدوا العدة préparé leen ko لرحيله ndax day عنكم wuy ji boroomam لم يعد ndaxte mënul بمقدور dara فعل fi mu شيء nekk daa tële أليس هناك amul benn أي yaakaar fi أمل؟ mu nekk nii أرجوك defal dara افعل waaye bu شيئا mu wér إنه ne dafa néew ضعيف doole جدا
ولا طاقة له attanul بهذا feebar bi المرض. feebar جوف dënn قفصه bi الصدوم dënn bi dafa fees ممتلئ dell بخفاء ak الدم dëtt والقيح. dafa fees dell ak dëtt ak deret لا aw ma benn xam-xam nag man jaaxle naa mu ni fa بشؤون mbirum pale bi xamatuma ci dara man Youssouf لا أحد yow rek yaa ko mën a yor يسعه kon na nga ko jéem a yor إدارة lépp lu jëm ci balaat bi na nga ko gérer وشؤون balaat mbokk yi mooy ki nga xam ne mooy comme Bruno Diatta bu Sénégal ni muy diriger wàllu pale bi nga xam ne président bu ñëw ma ànd ak yow rôle bu am solo boobu moom la kii di def waaye Youssouf mi ngi dalal xelam Youssouf a ngi dalal xelam ne ko li nga wér أتحسر على عمر الضال ne ko man kay li ma romb mooy li may rëcc mooy at yi passé قد بلغت نهايتي ووصلت إلى léegi nag man dañ àgg naa ca daj dëpp ga ca tànn ma woon tànn bi gën loolu moo ma jaaxal damaa waroon tànn bi gën أعتقد أنني فهمت nee nag li ngay bëgg a wax daa mel ni comprendre naa ko xam naa ko heure bi passé gul de léegi mën ngaa tànn fi mu nekk nii tànnal allahu akbar ay tànn gi day du jaat laaj tëdd dana laaj jug toog nag ca mooy lan mooy tànn gi mbokk yi nee na ko la ma rëcc mooy at yi ma romb ca tànn ma woon Youssouf ni ko dégg naa li ngay bëgg a wax waaye fi mu nekk su la neexee nga tànn nag léegi lan lay tànn ماذا علي أن Youssouf lan laa war a def yow sama doom قل لي wax ma bala maa dee lan laa war a def lu ma war a tànn هل أمعنت النظر ndax xool nga bu baax bala ngay xalaat bala ngay def أنا ne أمعن ko xool naa bu baax maa ngi xalaat sa yàlla ji منذ fukki at ak benn bi nga dugg see ci pare ba léegi sama xel mi ngi sa yàlla ji بدءا من bis ba ma la اليوم njëkkee gis فيه داخل ci biir هذا pale bi ca القصر la sama xel dem ci yàlla allahu akbar dama لقد kaa nëbboon nag sama ngëm yàlla gi اكتفيت من dama doon bañ nit ñi di ma ko النظر. xoole loolu rek la woon te it dama doon bañ tamit buur bi dama ni la jafe-jafe فقط قل لي léegi كيف wax ma léegi nag أتصرف، nan laa war a def ماذا léegi nii أفعل؟ lu ma war a def ماذا علي lan laa war a أن def أفعل؟ caay أريد أن أبقى damaa معه bëgg nga def ak فعلاً. nga nee na ko may ma waxtaan ak Hunifar ndaxte mbirum secret la te secret du ñëpp ko war a teewee kon waa ji mënoon nañ ko dugal direct ci silku ilahiya bi mooy xamal ko yàlla waaye jotagul ci moom kii nga xam ne day waaj a tukki إذا ci moom la كنت jot تمعن النظر في الإله الأحد nee na ko bu dee منذ fukki at ak 11 benn yaa ngi xalaat yàlla يعني yow kon أنك bokk من nga ci muwahidin الموحدين. mooy ñi weetal yàlla gëmoon nga bu yàgg kon yal na yàlla barkeelal la allahu akbar caay أنا man maa ngi doon weel ak yàlla di weet ak moom di ko ñaan dama ko daan làqatu هل nag تعرف أيضا أن إيمانك بالله mbaa xam nga ne تعالى sa ngëm gi matagul إلا إذا lu dul آمنت nga gëm yonent yëpp بأنبيائه sikki sàkkaw ma ci yonent yi gëm naa ñëpp متى عرفت waaye su ma leen xamee rek danaa leen gëm ne xaw ma leen nag waaye su ma leen xamee danaa leen Adama النبي ci la bokk آدم هو أبو mooy baayu البشر أجمعين mooy أول mooy أنبياء njëkk ci الله. yonent yi Adama Yuusuf mii di wax ak yow moo mujjagum ci yonent yi ci sun jamono ji man maa yonent bi yàlla bi mujj allahu akbar góor di déglu information de Youssouf siif kon yow ab yonent nga أمهلني لحظة may ma tuuti waay يوسف yow sa tur dëggantaan mooy Youssouf kon أتعني أنك kon da nga bëgg a wax ni dëggantaan yow yonent nga mu ni ko waaw de salaw maa yonent wu xeet wi ndeysaan gis nga xol ba fees na لو علمت ذلك su ma xamoon loolu bu yàgg لكنت kon gëm naa la bu آمنت yàgg بك منذ أن دخلت علينا bu yàgg ba nga dugg see ci pale bu ma xamoon ni yow yonent nga boobu laa lay gëm allahu akbar caay ndeysaan mbokk yi gis ngeen ki génn léegi wax naa leen waxtu wi doo ci la war a dugg ci kanam هل ndax تتبرأ deñ nga من ci عقيدة pas-pasu réer الضلال ومن آلهة الكفر ya ak xërëm yi ñu doon jaamu ndax deñ nga ci mun ko waaw deñ naa ci de weddi naa ko yal na yàlla barkeel la sa ngëm gi أهلا بانضمامك إلى yal na yàlla زمرة yóbbu la ci الموحدين. ñi nga xam ne ñooy mbooloo mu gëm yàlla mi لقد te شاهدت wéetal قبل yàlla ay at yu سنوات bari عديدة مع Kutiba المحترم daan na waxtaan ak كتيفار moom طقوس أتباع ci آمون wàllu li nga xam ne mooy ورأيت كيف xërëm yi ñuy أنهم jaamu niñ يقدسون leen di jaamoo ak ويعبدون di ko الأوثان di التي sellal yi di صنعوها leen بأيديهم ويسألونها di قضاء la ko gaaral حوائجهم seeni aajo yàgg naa ci waxtaan ومن حينه ca laa عاهدت jaayante الله woon ak ربي yàlla أن nag أحارب ni الشرك dinaa والكفر xeex lépp وعبادة luy kërëm الأصنام xërëm ak bokkaale ci réew mi ca laa jaayante woon ak yàlla وإنه ليسرني kontaan naa أن loolu تكون tamit nga bokk ci ثمرة ci من ثمرات جهودي meññentum ñaan googu nga xam ne ñaanoon naa ko sama borom waaye meññentum jëftu boobu itte boobu ma defoon ci war a liggéeyal yàlla ci réew mi Youssouf هل سيجنبني الله ndax yàlla dina ma sorel safara loolu laa lay laaj
إذا ما su ma wujjee yàlla ndax yàlla dina ma sorel safara عن هذه الدنيا su ma génnee àdduna ci waxtu wi ma toll ndax dinaa dugg aljana mun ko waaw loolu digu yàlla la yàlla ko digee أن يكتب في الناجين bépp أي jaam boo عبد xam من ni عباده يملك في آخر kàddoom yu لحظات mujj da عمره cee الشرك dafa cee مقبلا képp عليه ci kéefar ca تعالى màggal yàlla ولو كان yàlla nee na danaa يعين dugal سكرات aljana الموت. mbokk yi gis ngeen xuni for gën naa jege nag affaire ba alhamdulilah deewaale na gëm فليحيى yàlla المباشر الأكبر لقصر بوتيفار بوتيفار ندون المحترم يوسف نمك يوزرسيف من الذي قال ku leen wax لكم man maa yor إني mbirum pale مباشر bi القصر؟ جميع ñëpp من ci في pale moom القصر la ñuy بات waxtaan يعرف ذلك فليحيى عالي عالي المقام المقام يوزرسيف يوزرسيف yàlla na dund gis nga loolu ci ko doog a dégg أنتم مخطئون. ndaxte kuñ jox poste boobu rek la la ñuy woowee alil maqam صحيح معك حق يا سيدي nee na ko yoruma affaire bi de yéen da ngeen a juum dama koy gàddu ba kere muy pare rek ba kere muy wér هذا صحيح jiitewuma affaire bi de jiitewuma affaire pale bi de le temps muy wér rek lañ ma koo dénk ba kere muy wér ale mama ok ñëpp pale bi yëpp ñu ngi waxtaanee poste bi ñu jox Youssouf مولاتي زليخة yow إلى Zuleyxa ماذا looy xool تنظرين؟ fan laa أنا؟ lan laa def fan laa xool أبدا لم man أكن xooluma أنظر dara إلى أي xooluma dara شيء يوزرسيف Youssouf léegi nga المباشر xam ne moo yor الجديد في wàllu pale القصر bi moom lañ ko dénk صار لا ah شيء léegi de moom نتمادينا كثيرا في toujours تجاوز yow da ngay ëppal حدودك rek di def كلمة di wax lu لن ëpp يدوم صبري طويلا sa wax على yi كلامك mënatuma kaa muñ الجارح ndaxte mi ngi jam sama xol bi lakkal nga ma fatt nga ma ah mbokk yi daa mel ni am na lu dugg Zuleyxa nag léegi nag ñu dellu لقد ca استولوا kii بالأمس على قسم من أراضي ساحل léegi nag النيل am na باسم suuf yoo xam آمون ne dama ko joxoon yàlla ay amoon واليوم ساقوا léegi nag بالقوة عددا من lépp الشابات القاطنات في léegi nag ñoom ñu ngi mujj المحافظة إلى معبد amoon ñu آمون ngi commencé di أخذوهن tooj ليكن waa dëkk bi زوجات للإله لأنكو- آمون. لطالما اختارت الشابات أن يتزوجن بآمون طوعا nee وليس na ko غصبا li أو war a xew mooy بالإكراه. dañoo war a takk waaye waruñu leen a ثم إن forcé ci takk الكهنة jabar يخطفون البنات ليشبعوا léegi dañoo mujj نزواتهم di leen وليس jaay لكي doole waaye يزوجوهن من آمون waxuñu leen وإلا woon فما pour ñu حاجة takk leen قطعة takk soxna yi ci الصخر force الميتة ñii تلك nga xam إلى ne ay الزوجة. néew lañ yoo xam ne buñ nee nii ñu لا naan يجوز لك أن تذكر الإله آمون وكهنة daanaka am métti معبده la ngeen naan da ngeen بالسوء koy على مسمع من màggal mu ولي ne العهد waroo wax lu الشام. ñaaw nag sëriñ bi waroo wax lu كلامك ñaaw هذا kii سيزلزل إيمانه lii nag yi ngay wax بعقيدتنا. ni day الإيمان. tànk seen ngëm yàlla إيمان ولدنا nee na تزلزله ko déedéet sama الأفعال doom ji ngëm القبيحة yàlla man للكهنة loolu mënu وسادة koo yàq المعابد ولا يتزلزل الإيمان بتبيان waaye nag هذه bu ñuy wax الحقائق. ngëm yàlla kay dañ ko war a يتوجب leeral عليه أن يعرف كل شيء ku nekk daa war a حري xam به li أن xew ku يعرف nekk xam li حقيقة moom ما moo يؤمن به nga أهل xam ne waa dëkk bi دياره ku nekk la nga am وطبيعة المملكة ñu التي jox la ko سيكون nguur سلطانها gi في tamit يوم ku nekk ما. la nga jox ñu jox la أنا ko أعرف كل ما ينبغي nee na ko li ma war a معرفته xam عن ci الإله amoon آمون ak وكهنة المعبد. ñiy jaamu ما fii تقولونه li لا ñuy wax yëpp man يفاجئني bettuma على xam naa ñu wax yëpp dañuy إنها sama ngëm تنحاز lay دائما إلى جانب المعبد والكهنة وتبرر لهم nee na ko أعمالهم liggéey bi nga الرخيصة xamee ni liggéey bu والدنيئة. suufee la liggéey bu doy di la ñuy ليتها def كانت تخشى على man سلطان sama nguur gi laa وملكه xam مثل ni ما ci la ñu bëgg a تخشى jëm si bëgg koo على daaneel كهنة المعبد ñoom ay المستبدين ومثيري jalgatikat lañu ay الشغب. sàcckat lañu ah soxna sa mère na ndax moom dafa leen a gëm léegi soxna si nee na kon wax yi waroo koy wax ndaxte day tax sama doom gëm gi mu gëm yàlla ji day wàññeeku ngëm yàllam day wàññeeku buur bi لماذا léegi يأمرني nag yow loo جلالة may digal الملك yow في kilifa مخصة gi تدابير sama diggante الكهنة ak ñi nga xam التي ni أشرت mooy إليها قبل ñi ma diisoo woon ak yow سأضع حدا لهذا الهرج والمرج nee na وأسوي ko dëkk bi بالأرض danaa ko مملكة الكهنة danaa ko داخل jubbanti المدينة. ñi nga xam ni ñoo yor wàllu باشر باتخاذ église bi danaa leen jubbanti التدابير الحربية li ñuy def اللازمة nag mooy ñu للهجوم préparer على benn guerre pour المعابد. song leen parce que ñi ëppal nañ comme dañoo dem ba léegi di takk jigéen ñi forcer leen amul aval amul joxe dara léegi loolu moom bokku ci woon أتظن أن جيش مصر سيحسم mu ne المعركة ko في baax xam nga ni مواجهة ndigal li nga ko عسكر jox dana tax mu المعابد. takk ab armée xeex ak ñoom ndaxte moom xeex rek la bëgg لقد ضج الناس من nekk أفعالهم seenu jëf ji suufee ji moo tax ma bëgg leen a jubbanti ndaxte waa église bi li ñuy def nii nekkatul yëfu nit لم يعد للمعبد موقعه السابق في seen قلوب fi ñu الناس. tolloon sax ci xolu nit ñi bëgg leen خطوة الكهنة لم تعد تثير lépp القلق commencé na كما في andi nag الماضي. ay jaxasoo ci biir xolu nit ñi gëmut ñu bëri ñu ngi leen di commencé wet الله لا yow su baa ngay jàngale ba tey yàlla ku doylu la yàlla soxlawul place soxlawul bërëb yàlla soxlawul lekk soxlawul naan loolu lay bëgg a répété ci xale yi ban man ko loolu am solo la moo tax xale yi dañ leen di yar ci wàllu pas-pas jàngal leen yàlla xamal leen ko ba ñu màgg ci ndaxte gis nañ ni waa dëkk bi ñu ci ëpp dañoo gëm yàlla yi di ko yóbbul ay lekk ak naan ñi day lekk day naan yàlla Youssouf nag di jàngale ci côté bi wane ni yàlla moom du yàlla moom mu mag bi moom loolu soxlaw ko ما الذي تريدينه مني؟ loo لما may toppee nii تطاردينني looy taxee sama wet وتلازمينني nii كالظل؟ أبدا من أنا دون لا مدار. أفعل ذلك مولاتي liggéey مهمتي mooy ma تقتضي nekk أن sa wet أكون بين toujours يديك على الدوام di wéer لأنفذ say ndigal man طلباتك loolooy sama métier إذا كان حضوري bu dee يسبب loolu لك daf lay indil الأذية loraange فسأبقى léegi da ngay بعيدة bàyyi ma قدر sori la rek المستطاع bu dee daf lay déranger daal bàyyil ma sori la léegi
ah ñii de am na lu ñu seetlu xam nga li tax muy Zuleyxa di xool Yuzarsif rek xam nga lu xew man ngeen xaw ma ko dama ko gis rek gis naa yoon mu koy xool rek waaye xanaa kay du lu bon xanaa du lu bon du loolu de yow nag yaa ngi dof yaa ngi sa dof gi mi ngi koon ne ba léegi nañ dem saa dafa nob Yusuf nga naan la ko bëgg de dañ ko wax ca dee gis nga ñëpp seetlu nañ ñi Zuleyxa day topp Yusuf rek fu mu jëm rek mu koy xool loolu la jigéen ñi doon waxtaane nag ne ko ndax ba jàmm la koy jural waaye daa mel ni xol bi day am na lu ci dugg lu bees tàq Zuleyxa am ne leneen li nekk ci bopp bi fi mu nekk nii ndeysaan daa mel ni ñu ngi ci entraînement yi ci tàggat yi. فليحيا إله هذا القصر الحاكم بوتيفار. فليحيا عزيز مصر على المقام بوتيفار. فليحيا رودامون وفيل ويوزرسيف. nga xam dafa matal kóllëre moog Youssouf mu yeewu mi ñoom ñëpp yàlla ñu dugg ku nekk ñaanal na sa morom loolu. léegi lan moo tax Potifar lu muy wut. أريد أن dama bëgg a natt sama doole. ndax di nga jaamaarloog man pare nga pour jaamaarloog man. du jaamaarloo sax. waaye bu dee da nga may nattu fay seetlu ma man tamit kooku man pare naa. te sax mbokk yi gis ngeen Youssouf ak sikkim bu rafet bi. góor yàlla dëgg boo nekkee ndaw yàlla jox la sikkim da nga koy sàmm loolu yonent bi joxe ndigal. loolu yonent bi wax jullit bokk na ci niñ koy xàmmee mu yor sikkim ndaxte sunna la yonent yëpp loolu moo nekkoon seen yoon. yonent bi nee na pepp karaw bu nekk sikkim yàlla dala ci bindal tuyaaba ca it day tax góor kattanam day des ci moom ca yàgg ak moom moo tax bokk na ci mandarga anbiya yi ak yonent yi mandarga bu rafet boobu muy sikkim bu rafet. yonent bi ne nag nii képp koo xam ni góor nga sa sikkim dee ko yar say faas mooy say mustaas dee ko wat ndax nga wuuteeg yahudi ak nasaraan yi gis nga Yuusuf a ngi noonu ci tàggatu gi. أمن حوتب عزم على مهاجمة كهنة المعبد ينوي أن يقضي عليهم بضربة واحدة لقد أصبحوا أقوياء أكثر مما ينبغي وأصبحوا يتدخلون في أمور شؤون الدولة. هذا عمل خطر للغاية فقوة سادة المعابد لا يستهان بها في الوقت الراهن. waa église bi rek kenn waru koo doyee dal nag moom ngeen def ci ndànk rek lu ci mën di am def leen ci ndànk. لقد عزم على هذا الأمر وقد أمرني بتجهيز الجيش بالكامل لمواجهتهم. يجب على أمين حوتب أن يحذر عيون المعبد وجواسيسه داخل قصره. حياة أمين حوتب فلا بد من حراسته وعدم الغفلة عنه. comme que yow yaa nekk ci wetam na nga ko aar dafa am danger waaw. mu ne xatar danger am na de. من قبل ndaxte ñi gën a jege kii ñu ngi commencé def ay pexe. يعني المقيمين في قصره. nga Youssouf am na ko lu ko yàlla xamal. nee na ko Amin Xawtib mi ngi ci ay danger. أعداء عالي المقام أمين حوتب nee na ko موجودون noonam في yëpp كل ngi ci place bu nekk foo dem rek noonam ma nga fa. gis naa jëkkëram gis naa soxnaam. إنها من ci ñi أشد gën a ñi gën a gëm xërëm yi ci ak kii bi ci lañ bokk. te loolu danger la. هذا ما قاله الملك أمين Amin حوتب Xawtib اليوم moom la wax سيدتي soxnaam si. بعد أن تلسناه. قال nee na إنها workat la خائنة nee na soxna si ومنحازة workat la ci dafa للمعبد. gëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci église mooy labbe yi. احرصوا nee على na ko fexeel ba سلامة Amin أمين Xawtib حوتب. am jàmm nag da nga ko aar ndaxte danger mi ngi ñëw musiba nga waaj a ñëw ci moom ah lu ko Yuusuf wax xam na gëm na ko ca xam na ko. na ko bàyyi naa ko xel bu baax allahu akbar ci ay mbokk yi gis ngeen Yuusuf ku bari yërmande la ndaxte xam na ne Amin Xawtib mooy kilifa gi mooy gouverneur bi waaye mbokk yi ñu delluwaat ci église ba gis ngeen or yeeg kanaara yeeg nen yeeg yépp dañ koy indil xërëm ji nga xam ni mooy amoon ñi woo moom lañ koy jox moo koy lekk moo koy naan waaye dëgg-dëgg gaa yi ñoo koy lekk nag muy labbe yooyu ndax nit ñi rek lañ fi nekk moo tax buur du leen gëm mukk buur moom mun leen a gëm néew na lool bu buur di gëm sëriñ ndax dañoo xamante
nee na ko kilifa gu jigéen gi de am na benn lettre bu mu la andil. soxna si moom sama sang bi soxna si moom a jox lettre bi nee na bu ma ko jox kenn ku dul yow loxo ak loxo. lettre ba am na lu ca nekk de mbokk yi. santal ma ko nuyul ma ko. ñëwal yow àndal ak moom. nga ñoom tamit il faut ñu waxtaanee ko waxtaanu secret. ok kii moo jiite xare bi ci église bi moo yore armée bi moom la Potifar doon duma léegi nag am nañ xibaar bu bees fan la xibaar bi jógee ndax dafa am musiba bu xew lees di ragal ndax daa xew yëral ñu dégg kilifa gi ka labbe bu mag bi alif maahu maa ngi lay moytuloo ndaxte lu bon gi tasaaroo na musira jaar ci kaw xërëm yi ak jéem a dal ci kaw yàlla yi. Amin Xawtif sama borom kër nag digle na pour ñu préparer benn armée ngir dal ci kaw Amun ak église bi kon na ngeen préparer yooyu moytu nag yi nga xam ni mooy jaay doole gi ngeen doon jaay doole waa dëkk bi te ngeen préparer Amin Xawtif balaa waxtu wee passé bala moo tuur safara alkande seen kaw soxna si xam naa ne ku bari pexe la moom moo ñu moytuloo affaire danger. wala muy soxna su yeewu soo xam ne dafay yëddu jëkkëram mu ñuy nettal li nga xam ne ay secret la yu jóge ca pale ba kon li ci mënti am daal mooy xam ngeen ne musiba mi ngi bëgg a dal suñ kaw de musiba ngi bëgg a dal suñ kaw de nan la ñuy def waaw baax na léegi nag léegi kilifa gi yow lan nga tëral dañoo bëgg a tànn dañoo war a ñaar dañ tànn ñaar ñu dem jéggalu jébbalu ci moom dem jéggalu ji wala ñu préparé suñu préparé xeex ak ñoom ñaaree ko mën a am nee na ko man ñaareel bi laa tànn man فالاعتذار يؤدي إلى li dem di تحقير jéggal moom dañuy doyee معبد loolu day يجعل sauver سيف suñu bopp الهجوم مسلطا te loolu علينا dañuy xeex دائما ba وإلى ba àdduna الأبد tukki يجب kon أن ñu nañ نبادر préparé نحن قبل bala أن ñoo يبادر préparé العدو balaa suñu noon préparé وما ñoo ñu dem dal أدراك seen kaw أنت أن النصر kon est-ce سيكون que yaakaar nga حليفا ne ñun buñ إذا xeex ak ñoom هجمنا danañ gañe ماذا man gisuma لو loolu هزمنا man daal li ma gis mooy أن من الأجدى أن ñu dem نعتذر jéggalu ji ca mooy ونسلم ñaar xalaat bu njëkk أنا أوافق nee na على xalaat الفكرة d'accord naa ci xalaat yi ولكن ليس كما waaye nag قال benn yaa bi ni بديل nga ko waxee laa koy xalaate dem jébbalu noonu إن عدونا benn رجل noonu lañ am واحد mooy Amin Xawtif mooy suñu noonu ونحن أيضا ñun danañ سنهاجم song بشخص benn waay واحد benn waay mooy suñu noonu benn waay lañ song ولأجل تحقيق kon li هذه ñu def mooy الغاية نحن بحاجة dañoo laaj إلى شخص dafa مقرب kon mbir mi du wàllu xeex waaye li ñu soxla mooy ku jege xale kookoo jege man am na ñu ma xam ñoo xam ni jege nañ ko lool ñi gën a jege Amin Xawtif am na ku ma ci xam gis nga الإنسان هو أشرف المخلوقات Yuusufa ngay jàngale doomu aadama moo gën a màgg ci nit ñi moo gën a màgg lépp الإنسان أشرف lépp lu yàlla bind rek doomu aadama moo ci gën a kawe moo xam looy yëg wala looy xalaat wala looy xam وهذه المخلوقات كلها mbindeef yëpp dañoo suufee daraja ci kaw doomu aadama لذلك noonu ay فنحن nit lañ ñun البشر nag ñoo gën a أعلى kawe ci رتبة mbindeef منها ولكننا نرى waaye ñun أمون dañuy gis ولسنا أعلى Amun te رتبة ñun gënuñu منه ko kawe آمون Amun aw xeer la مجرد rek الحجر وقد باشر صنعه بعض ay ñenn ñi ñoo ko defar rek dañ ko yett لذا defar ko rek نستنتج أن آمون mën ليس gën ta أشرف من màgg nit ñi de النحات الذي ki ko نحته yett gënu koo màgg وهذا moom Amun يعني أن المصنوع لا kon يكون nit أشرف من mënta gën a صانعه maanaam lu ñu liggéey mënta gën a màgg lu ko وهل liggéey يسعنا أن نرى est-ce que ñun mën إلها nañoo gis sa yàlla الله تعالى yàlla moo gën a أعظم màgg من ci ñu koy أنبياء gis وهو لا yàlla ay تدركه bët du ko gis الأبصار allahu akbar ah gis ngeen day mi ngi ñëwaat ak ñoom it ci li ñuy wax at tawxid ba tey al uluhiya إنه wéetal في yàlla غاية ci الحكمة nee na xale bi والدراية ku màgg la فضلا عن كونه kii daal معلما قديرا jàngalekat bu mag a mag la
waaw man est-ce que man mën naa gëmadi sax ni kii mooy xale bañ yaroon fii démb nekkoon na xale bu ndaw léegi nekk na ki nga xam ne mooy Mubashirul Qasim mooy yor pale bi palaat bi ma ko jox ndax da nga koo xeeb dalaa déranger ko déedéet damaa xalaat ni damaa gis ni sax loolu moom yeeyoo na ko xale boobu yeewu la ku muus la لذلك سأستشيره في جميع أموري فلطالما كان رأيه صائبا kon lépp lu may defat dinaa ci diisoo ak moom man nag tiit naa ci moom nag ndax tey fi mu nekk يجب أن لا يغادر waaye bëgg naa daal bu mu génn pale bi nit ñi jigéen ñi di ko gis ndaxte jigéen ñi Misra suñ ko gisee day ak taaram bi danañ ko sàkkal pexe loolu moom wax kii la rek xale bu rafet toll nekk ci doole mel ni moom سيجذب إلى نفسه أنظار لو كان متاحا له أن يهرب من المدينة ويروح إليها لما بقي kon du des ci suñu wet bu doon loolu danañ ko ko may kon du des suñu wet kon buñ ko téye fii moom mooy nga bàyyi ko سيدي يوسف الموقف هنا ليس feebar bi gën a metti nag استدعي فورا waaw nee المحتمل na ko fo woolu la mun léegi لازم الأولاد مكانهم nee na léegi ca nga toogal ma ci xale yi nga kon ne darse bi njàngale mi ba kere may wàññeeku waat ñoom nag dégg nañ ko kon gis ngeen ndeysaan Zuleyxa moom xel mi am na leneen lu muy togg gis ngeen xalaat yi nga xam ne wax na ko kii nga xam ne mooy buur bi كيف هو حال عزيز sama kilifa gi nga ma bëgg léegi foo toll sama doom Yuzarsif ragal naa ni dinaa dee de balaa ma lay gis tiitoon naa ci waaye léegi kontaan loo nga ma ndax gis naa la حضرة المباشر لا أخال أنك ستغادرنا xel dal demagoo léegi yaa ngi suñu wet bul jaaxle di nga wér ci sa feebar bii اسمحوا لي أن may leen ma profité ci li ma dese ci ay waxtu balaa waxtu wee jeex balaa may wëji yàlla yow sama doom Yuzarsif léegi xam nga li xew yow mbirum pale bépp yow léegi xam nga ko man ngaa yor mbir mi ci keneen ku dul yow yaa ko gën a mën a yor lépp luy aw yiw yàlla na nga ko am ñëpp bëgg nañ la ñëpp sopp nañ la sikk sàkk nekkul ci ni sag nekk gi nga nekk ci pale gi sag nekk gi nga nekk fii ci pale bi dana andi ak dal dana andi tamit ak jàmm ci pale bi képp ku lekk ci pale gi tamit sa nekk gi nga fi nekk dana ko jural jàmm ñëpp ñu nekk ci pale bi dañ laa bëgg ni maa ngi lay ñaanal nga wér ndax nga ñun ñu mën a xéewlu ci barkeb nekk gi nga nekk suñu wet ñu ngi lay ñaanal nga wér ba dellusiwaat sa liggéey mu ni far yow loola dal كيف أصبح حال yow mi nga xam ne yaa yoroon mbirum pale bi noo mujjee kilifa gi mun Potifar kontaan naa ci daje gi nga xam ni daje naa koog yow ci sama mujj waxtu ci sama dund maa ngi lay ñaanal nga wér maa ngi mébét nga wér ci jàmm ak salaam maa ngi lay xamal ni daal ñi nekk ñi ci pale bi yëpp dañoo bëgg Yusuf ñëpp danañu wéy ci ay ndigalam bu fekkee jiital nga ko nee na ko dafa teel ci moom pour mu yor mbirum pale bi ndaxte ay atam bëreegul kon Yusuf mën gu koo yer mbirum pale bi tamit sama xel da ca dalagul kon yow na sa xel dal man nangu naa ci seen kanam ni ci mboolem ñëpp ñoo xam ne dëkke nañ ci pale bi ak kanamu Yuzarsif mi nga xam ne xale bu góor la maa ngi leen di xamal ni gëm naa yàlla tey waaye gëwuma yàlla yi waa Pisa waa Égypte de maa ngi ñaan yàlla mu may ma ak dal sama dund ba addunay tukki maa ngi ñaan yàlla mu may ma ak dal maa ngi sant yàlla tamit ci waa ji nga xam moo nekk sama kanam ca sama njub jaar ci loxoom maa ngi koy ñaan mu ñaanal ma yàlla jéggal ma mu yàlla maa ngi lay ñaan yow Yuzarsif ñaanal ma yàlla allahu akbar mbokk yi gis ngeen sukuraat allahu akbar
nee na ko Youssouf kon Youssouf maa ngi lay ñaan nga ñaanal ma sa yàlla ji mu jéggal ma samay bàkkaar waaye tamit mu may ma ak dal ci àdduna may ma ak dal ci àllaaxira kaddu yi la mujjee tudd ndeysaan daal di génn àdduna kaddu yi tawxiid la kaddu yi delluwaat ci yàlla la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni dégg nga mi ngi ñaan nee na maa ngi ñaan Hunifar yàlla gaawee ko ci yërmandeem bàyyi ju baax la woon ci man ku ma yërëmoon la ku ma taxaw woon la Hunifar ku amoon cofeel la ci man ku amoon lewet la yàlla na ko yàlla may mu wàccuwaay bu dal wàccuwaay bu ànd ak yërmande cay allahu akbar يجب أن يحضر مباشر هونيفر لمراسم دفن وتشييع مهيبة أحضروا تابوت الخاص به انقلوه إلى الغرب وحمطوه ثم ادفنوه إلى جانب أسلافنا في المقبرة الخاصة بنا mbokk yi génn na àdduna waaye bàyyi na kàddu yi tawxiid ci baatam ba mujjee wax mooy maa ngi ñaan yàlla Youssouf mu jéggal ma samay bàkkaar mu may ma ak dal ci àdduna may ma ak dal ci àllaxira moo tax nit ki li gën ci dundam mooy buy génn àdduna mu deewaale ak wéet yàlla moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon gis ngeen ñu ngi koy gunge noonu ñu ngi noonu di ko gunge ci seen parce que ñoom duñ denc ci dëkk bi ca biti la ñuy denc Yonent bi ni woon man kaana axiru kalaamihi la ilaha illa allah daxala al janna képp koo xam ne sa kaddu gi mujj sa dund saw làmmeñ mooy la ilaha illallah Yonent bi neen di nga dugg aljanna kon mbokk yi gis ngeen noonu mooy jotaayu fukkeel bi ak ñeent. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.